Comme promis mardi d'habitude dañuy waxtaane kër lu jëm ci décollage déco laa bëggoon wax déco wala brico alors tey ñuy wax ci loo xamee ni soxal na kër yi te xam naa ni ñi yëngu ci wàllu immobilier seen événement la muy salon de l'immobilier et de l'habitat alors salon de l'immobilier et de l'habitat pour en parler dañuy recevoir ki nga xam ne moo di directrice su agence bi di Caféine ñoom ñoo ko organisé di madame Khady Allègre d'accord Khady Allègre Bari na nga def. maa ngi fi naka suba si. nii rek ça va bienvenue yow de xam naa tàmm nga yeewu fajar moom ndax liggéey bu metti fajar moom voilà il faut rappeler que moom jigéenu jàmbaar la bokk na ci jigéen ñi nga xam ni ñu ngi góorgóorlu bu baax pour Sénégal jëm kanam alors est-ce que mën nga revenir un peu ci li nga xam ne ni ñu ngi koy pare depuis un bon bout de temps tuddee ko salon de l'immobilier et de l'habitat pourquoi en fait salon de l'immobilier et de l'habitat dañ ko tànn parce que def naa population bi sax moo ko laaj parce que tey képp kuy sénégalais soxla nga peut-être am sa kër donc booy liggéey tamit loolu mooy sa dina bokk ci say projet daal yi nga xam ne soxal na la bu baax mooy projet bi gën a voilà priorité la ñëpp bëgg nañ ci am ci kër yi daal léegi nag looloo tax ñun ñu dajaloo ñu ne tey agence Caféine dañu organiser benn regroupement nga xam ne ñëpp ñuy tabax ça veut dire architecte yi promoteur immobilier yi en fait képp kuy tabax kër daal te xam ci dara mën ci maîtriser sa métier ci loolu ñu invité la nga def benn ñu def ko boole leen ñu def benn salon léegi salon bi daf lay regrouper ñoom ñëpp pour que population bi ko nga xam ne am nga sa projet nga mën a ñëw ñu teg la ci yoon daal wax la carrément ne lii mën nga am sa projet mën nañ la tabaxal sa kër wala yow terrain nga mën a jënd wala appartement nga mën a jënd si sa poche fu mu toll ñoom ñu jàppale la ba nga mën a acquérir sa premier kër daal wala sa ñaareelu kër sa résidence secondaire mën nga ko wala mënuloo ko nga jaaxle ci bëgg a xam naka nga mën a amee kër mën nga ñëw nga mën leen la jox tamit ay conseils ça veut dire que tey boo fekkee ne xamuloo naka ngay def fonctionnaire nga yaa ngi am sa salaire donc war nga mën a peut-être banques yi war nañ la mën a jàppale am na ñoom ñoo xam nag nan lañ koy tëralee ñoom ñoo koy étudier sa cas ba ne la ok mën nañ la defal peut-être crédit pour nga am kër d'accord comprendre mais ñun suñu salon c'est surtout pour ki nga xam ne daal am nga déjà sa crédit parce que tey ñun am nañ ay banques yoo xam ne suñuy partenaire lañ boo ñëwee ci salon bi ñun nañ la conseiller telle banque wala telle banque d'accord voilà mais en fait généralement daal dañ lay jàppale ci tabax bi ça veut dire architecte bi mi ngi fa mën na la ne ok plan bi moom méngoog jamono tey xam nga tey doo def yenn façon construction yi donc pour nga mën a am maison kër bu moderne wala appartement bu moderne wala nga am terrain bu ndaw nga xool naka nga koy agencer ça veut dire que pour nga am le maximum d'emplacement mais mu nekk tamit lu rafet lu méngoog sa jamono daal loo xam ne day rafet aussi donc muy lu am solo loo xamante ni d'habitude sénégalais yi daawuñ ci bàyyi xel mais gis nañu ni grâce ak daje yu mel nii ñu ngi am réflexe dem seeti par exemple architecte dëgg la mu jàppale la voilà même bu fekkee terrain bi nga am dafa ndaw dina la mën a jàppale ba nga boo ko tabaxee di nga mel ni lu am lu yaatu exactement léegi loolu c'est très important parce que tey mënoo ñëw rek nga ne xaaral am naa terrain damay tabax donc boo ñëwee nañ la won peut-être yenn anam yi nga ko mën a demale mu rafet daal tabax bu rafet d'accord lan mooy particularité salon bi alors salon bi particularité bi mooy ne du waa Dakar rek ñoo ci bokk ça veut dire que tey boo xoolee suñu salon dafa am ñu jóge peut-être Petite Côte waaw muy ay agence immobilière yu nekk ba Saly voilà déplacé wu ñëw seet si waa Dakar donc ñoom dañuy ñëw pour proposer peut-être ay plans yu nekk en dehors de Dakar ça veut dire que tey ñun mënuñu tabax rek biir Dakar yem fi donc tey même boo amee kër Dakar peut-être mën nga ubbi tuuti xalaat ne bon mën naa jël résidence secondaire voilà su ma liggéeyee ba week-end bi jot war naa mën a am benn ma génn dem voilà donc loolu ci la bokk donc voilà donc particularité suñu salon bi daal mooy dafa am mixité tamit ça veut dire que tey boo ñëwee ay entrepreneur sénégalais nga fay fekk mais di nga fa fekk aussi ay ñoo xam ne ay certes ay étranger lañ mais fii la ñuy liggéeyee di liggéeyal aussi di liggéeyandoo ak doomu réew mi donc en fait mixité bi am na ci salon bi ak produit yi leen di proposer am na diversité voilà donc loolu mooy ku bëgg a ñëw ci salon bi naka ngay def est-ce que c'est sur invitation c'est gratuit alors salon bi soxlawul invitation ça veut dire que tey su fekkee ne particulier nga yow wóor na ne am nga projet bu takku nga ñëw ko carrément boo ñëwee rek ñu renseigner la c'est ouvert au grand public voilà ñëpp mën nañ ci ñëw laajte seen question dinañ leen accueillir
tu vois tontu ci seen ay questions. donc je pense que c'est une bonne occasion parce que d'habitude sénégalais dafay ragal dem gis spécialiste dara foog ni pour ñenn ñi rek la wala boo demee da ngay ñàkk xaalis bu bëri alors que salon bi dañ ko ubbi. non dañ ko ubbi parce que ku bëgg a ñëw exactement ku ñëw ñu xelal la guider la et puis lu nekk ci sa nafa mun nañ ko toppatoo mën nañ la proposer en fait mu méngoog li ñu lay proposer voilà duñu ne rek afin budget bu rëy rek nga war a am donc mën nga am budget bu yem donc promoteurs yi ñi ngi fi tey ñu ngi ciy liggéey bu baax donc am na vraiment diversité boo ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp. très bien et puis man li ma trouvé intéressant ci salon bi mooy par exemple ñi nga xam ne dañu bëgg a jënd terrain wala ñu bëgg ko jënd côté ay Mbour ak yooyu dañuy am difficulté parce que léegi naxe bi dafa bëri da ngay gis ku ñu jaay terrain boo xamante ne jëndoon nañ ko ba pare wala fukki nit jënd ko du coup boo ñëwee ci salon bi tu as la possibilité fekk fa de vrais promoteurs immobiliers wala ñoo xamante ne loolu c'est des personnes sûres parce que c'est des personnes qui ont été filtrées ñu indi leen si pour ñu mën a accompagner nit yi donc par mesure de sécurité ñi nga xam ne mën nañ ñëw ci salon bi pour jënd terrain vers Mbour am nañ plus de sécurité dajeek ay promoteurs yu sûrs que ñu dem sur place dëgg la loolu la c'est vrai exactement d'accord allez ñu fàttaliwaat date yi donc date yi à partir de demain la de 19 donc de 9h à 21h si Plaza jusqu'au 22 ça veut dire mercredi jeudi vendredi ba samedi ba 21h donc de 9h à 21h au Sea Plaza d'accord donc toute la journée lay nekk toute la journée ba le 22 ba le 22 de 9h à 21h dañ ko def nocturne pour ñi nga xam ne dañuy liggéey aussi voilà suñu yéexee wàcc dañ am toujours accès pour que ñu toucher vraiment toute la population képp ku ci alors pour sénégalais yi nekk ca bitim réew nga xam ne itam jom rek la ñu feese dell bëgg tabax tout le temps sigil seen bopp sagal seen njaboot peut-être que nekkuñu Dakar pour mën a ñëw assister qu'est-ce qu'ils peuvent faire alors numéro de téléphone un site adresse exactement léegi man y a beaucoup par exemple par rapport au partenariat avec TFM donc am na ñu ci bëri ñu ma woo man ne leen carrément man tey lenn moo am da ngeen di am kenn ci seen waa kër mu ñëw laajteel leen renseignement comprendre nga léegi de yow yaa ngi étranger am na ñu ma woo Italie am na ñu ma woo Espagne am na sax ba am na benn dëkk Angola am na ku ma woo ba Angola ne waaw dama bëgg kër yi comment je fais ma ne ko léegi ne leen li ngay def da ngay jël kenn ci sa famille mu ñëw jël ay renseignement jëlal la ay brochure jëlal la ay carte de visite su fekkee loolu yëpp mënuloo ko man boo ñëwee ba Sénégal boo ma woowee ci numéro bi ñu la bindaloon man dinaa la jox ba léegi ñi fa bokkoon ñi nga xam ne bokkoon nañ ci salon bi pour jàppale la rek parce que puisque ñu ngi ba étranger donc c'est difficile en fait pour ñoom ñu am accès ba pare c'est difficile pour ñu am confiance aussi ci nit ñi pour leen à partir de l'étranger donc léegi ñun loolu lañ leen mën defal ça veut dire tey du ñu wootee ci numéro bi 78 146 64 00 wala ñu dem ci site caféine .com donc dinañ fa mën a am renseignement nañu mën a contacter donc ñun dañ leen mën a guider aussi pour ñu gis ñi bokkoon ci salon bi daal pour ñu bañ ko rater nga fàttaliwaat numéro téléphone bi 78 146 64 00 donc notez bien ce numéro de téléphone parce que ça peut servir pour terminer est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci projet caféine bëri na waaye am na yu bëri yoo xamante ni yéen a ngi ciy taxaw pour Sénégal jëm kanam donc ñun suñu projet caféine en fait lépp luy en fait gis ne entreprise ça veut dire nit ñi yëngu ci dara bëgg ci évoluer ñun dañ leen di jàppale ni ñu leen di jàppalee dañuy def ay événements comme salon bi par exemple gis par exemple demande population bi boole leen ak professionnels yi nga xam ne ñoom ñoo mën a faj seen problème finalement voilà ñun organisateur lañ ça veut dire que tey boo amee salon wala événement boo war a organiser boo ko adressé ñun dañuy jéem a organiser ko ba mu rafet rek pour boole ñi nga xam ne ñoom ñoo professionnel ak particulier d'accord voilà merci beaucoup madame Khady Allègre ñu ngi lay gërëm bonne chance demain ñun ñëpp dinañ ñëw parce que bëgg nañu am kër quand même amul problème voilà merci d'être passé nous voir